seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. rawatina nag ñu jëm ci bis bi nga xamante ni mooy bisi promotion ñu war cee profité sunu borom wàcceel ñu ko waaye loolu bu ngeen ci xuloowee ba mu leen ci promotion bi moom ban njariñ lay am xam nga ñun sëriñ bi ñun ci jàmm rek la ñuy dox ñun ci paix rek la ñuy dox ñun suba ngoon guddeeg bëccëg lu nuy wax ci jàmm lay nekk waaw nga déggal ko mu walbatiku ñëwaat ne moom seytaane bi nekk si kër bi man maay nekk si kër waxul loolu bu nu dugal nag sëriñ nag xam nga lan la léegi comme man maay seytaane bi waaw man maay nekk sa kër bi man maa tey yu kaw lan la ki ne dégg nga li mu wax lan la wax dégg nga jorom mu ne moom du seytaane kër bi kon man maay seytaane kër bi nangu naa ki ne man nangu naa jël naa way bi nga xamee moom la xale boobu di way noo wetee kari gaw la kumba wow seytaane moo ñu sonal maa sonal kër bi ki ne maa sonal kër bi yu kaw loo mel ni ku nekk nguuru iblis nii kaw bëgg nga problème bëgg nga coow bëgg nga kaa man damaa yaakaar sax da ngay bay ay épices di ko nëbb épice fan maa ngay defar katu nokkos boog ñi may nga ay lu saf ak lu tàng torop yow lan la ki ne lan la yow soo deewee mbaa xam nga ne du ma la sang du ma la suuli say moroomu góor ñoo lay jagat-jagatee gas ba mu xóot suul la wan la ginnaaw ñooñ dangaa war a am ak ñoom jàmm la am ak ñoom yow kii woote jàmm nga ni doo ci dal pour la li mu waxee wax bi moo baaxul def ma mile def ma mile homo lo ko tubaab waxee def ma mile pour lan danga maa tooñ non danga maa tooñ man jàmm doo ma taxoon a jug nag amul jàmm ma taxoon a jóg amul lee ma taxoon a jëg gis nga nday boo gisee ma la doon wax léegi lii la parce que kër gi bëggunu jàmm bëggunu salaam waroo ma woon a ñaan jàmm kaaw gënul réew kenn dégg nga kaaw gënul réew kenn kon nag woote nañu réunion ñu toog di bëgg jàmm ak salaam ci kër gi kaaw départ na bëggul jàmm bëggul salaam dina xam ne ñun ñoo ko gën a bëggum ay trop lum ñu woo dinañ ci dem ba mu jeex tàkk dërëm dalal waaye yow sa diggante kaaw nag man nag maa ngi ciy bëgg a tiit maa ngi ciy bëgg a jaaxle yéen est-ce que dëddalewuñu leen wala ñu am lu ñu def seen diggante lii moom baa jàmm la ngeen mel ni ñaari opposant yu nekk biir assemblée rek bu kii ne wii kii ne non yéen seen lii kañ lay teex yow sax tane nga ndax yow indi doon nga lem moom mu lànk ne doo jóge ci neb-neb gi mu doon nday man nag jaaxle naa nday lem gi danoo indi ba sonn nday toqal na nu lem ba sonn mujj gi suukar la ñuy jël di sànni ca lem ba ngir affaire bi gën a indi jàmm waaye saawaay moom boo nee indi lem suukar mu coppati ca neb ba na ko ci pëy waaw di indi fitna mais lan la ànday woote nga jàmm ci kër gi ba sonn woote nga salaam ci kër gi ba sonn lu ne wax nga ko fu ne dem nga fa dégg luñ la defaluñ la dara comme ci ay lañu lii nanu dem ci ay déedéet du ci dem boo ci dem ndax yow def nga li ngay def fi mu toll nii sëriñ bi wax naa ak yow sëriñ bi xam na ni yow yaa ngi ci dëgg te nitu dëgg nga yow sa kanam mu ne man maay seytaane fan la ko teg musul wax seytaane dafa ne moom du seytaane musul wax ne yow yaay seytaane daf ko transaction si sama côté la ko transaction moo tax soo nekkee ci biti mel ni safara tàng jër te soo duggee ci biir néeg bi mel ni ventilo yow yaa amate yow si biir yow si biir man ak yow day sedd day neex waaw si la peine si biir man ak yow kono yow nekkuloo dërëm d'accord yow bokkuloo ak dërëm wala dangaa fàtte non waxuma lool de man nag sa coow lii nag ma ci génne ba mu set xoolal fu ma neex laay dem kii ne man maa la takk ci fara yàlla sunna Muhammad man maay tax nga dem aljana fii sama kaddu ngay jaare dërëm famem
xaala gasi dégguma dëgg. doo fa dem. dama ne dégguma dëgg. fen na waxal da ngay fen. yaa xam de moo gën a gaaw. dama ne la ci dërëm dama fay dem ba mu neex ndax fii su ma feebaree war a dara dal ma balaay samay mbokk di ñëw samay dëkkandoo ñëkk a ñëw te diine waxul loolu yaa sa jëkkër soo naree génn ci diine bañal ba wut ku la bañ le yaay dégg dama fay dem ba mu neex. yow xanaa xamoo boo dee man maa lay dugal aljan. xamoo loolu da ngaa fay nga maa dugal àjjana assuré sa bopp yow nitu safara nga da ngaa bëgg problème nga naan waxu àjjana may ma sama jàmm. yow de barke du la dal sa garaat dina rat doo am dara di nga rus kon Aïssa man maa Aïssa maa ko yore du dem yow du dangaa dëgër boppa li moo tax doom màgg su ma waxee benn nga wax fukk bee wér ma mel ni yow yaa moom man kii ne ndax moom man juróom bu waxee jabaram déggal ko man bu ma ko waxee mbete man xanaa man du ma ko nangu kii ne doo ko jine daal fi mu toll nii moo weer boppam de ay gi mu doon ak nitu saytaane gi mu doon tey moo ko wane yow nekkal ci li nga nekk rek yoon bi nga nekk bu ci jug xëcc bu daggul dina dikk. nday danoo xëcc ba sonn nday xëcc nanoo xëcc ba sonn dégg nga comme nee na nag day dagg buum bi nday jàmm jeex na. déedéet jàmm jeex na. ñaan naa la ko nday. man la kilifa billaay nday ñaan naa la lool. waaw déglu ma kilifa day xooyal glace xooyal la sa glace. nday yow glace yi xanaa koñ bi yëpp lépp lu fiy glace jënd nañ ko teg xooyal nanoo xooyal ba nduróotunu nit waa lan la bëgg léegi. waa léegi taala sa clim yokk ko ba 22 bu boobaa lan la. kooku facture bi lay yokk. mu jéem yow daal nekk si li nga nekk rek bàyyi ko fi mu toll nii nit ñi bu ñu la fekkee ngay wax ak kaaw bu ñu ñëwee ci yow la ñuy dal de ndax yow lañ naan nitum yow nit nga nekk di wax ak ay ku wérul xam nga ni kaaw 9 la matul fukk. baal sa ni nga nekk nag nekkal ci li nga nekk dërëm bu fi indi ay ñaan naa la te bul nangu li ma la bu ma may ba pare di ko nanguwaat wax naa la ko nag waaw bari nga histoire trop nag yaa ngi koy bëgg a roy mu ngi noonu dalal man bëgguma ngay mer yow nag nooy sañ see def sa jaxas bu doy waar ne di mer kaw mi moo lay merloo alaaji waaw yow réema nag waaw man nii laa la xamee bul mer laay koo ñaan da lay may waaw mi ngi noonu ndax nitu jàmm nga wax dëgg yàlla koo ñaan da lay may jërëjëf xaaral ma ñëw may la ndox mu sedd guy nga naan ko tadal du dëgg yàlla baax na jërëjëf daa neexul ba neexul waaye lii tax jabar ju baax lii tax jabar ju baax bi ngay indi fitna di waaj a taal kër gi deret di tuur ak yépp bu sa jabar baaxee bu la conseillé waaye yal na nu yàlla may jabar ju baax xoolal fi ma nday génne waaye kër gi laa doon taal indi fitna tuur deret raate la kër gi waaye lii lépp jabar ju baax ba koy waral. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.